indil nu waxtaan wi nga xam ni moom la sëñ Abdou Samad ibnu Cheikh Abou Madiane Chouaïbou def ci waajuram wu tedd woowu sëñ Saliou. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala alhaadi alamin sayidina mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ridwani wa tamkin wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noo ngi nuyu bokki jullit yëpp di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak bis bu tedd bii ñuy séentu di ko waajal tey jii nag ni nga ko waxee di bis bi nga xam ne moo tolloog 28 décembre tolloog bis bi Sëriñ Saalixu làqoo wuy ji boroomam dëkkaaleeg way juram wa dëkkaaleeg sallallahu alayhi wa sallam muy bis bu diis ci murit yi ak ci jullit yi ndax mujj gi mu mujj ci doomi Sëriñ Tuubaa tax ñëpp nem se woon mu yàgg fi lool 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 ba lu mu fi yàgg rek doyutoon ci taalibe yi loolu tax na bis boobu di bis boo xam ne benn taalibe du ko fàtte waaye benn julliti du ko fàtte. man ma am tawféex ci bis boobu ndax dafa fekkoon weer woowu ma aji woon Makka tàgg woon ko waaye ba ma yëgee ne ubbi ci julli gi laa daal di dagg sama li may doon def lépp changé sama restauration ñëw yàlla def ma egsi fi àllarba alxames ci itam ma gis ko yàlla def na alxames ci tisbaar jataay bi ma mujj am ak moom man Serigne Moustapha Saliou Serigne Cheikh Saliou ak bokk benn jataay ba ma siyaare ko ba jox ko yi ma ko andil gore ba mu ne ma namoon naa la lool ba mu wétli konteeg moom nas kii si ma daal di jóg waaye boobu it xam naa ne rek sëriñ bi namm naa dëkkaaleeg boromam loolu di tisbaar yi alxames ci fajari ajjuma ji la wuy ji boromam loolu itam li ci gën a yéeme mooy xosnul xaatimati ak xosnul xaal bi nga xam ne feeñ na ci ak aw deminam ndax julli fajar julli suba ba noppi yor kurusam di wërd bañ gis ne kurus gi doxatut ñu door yëkkati loxoom xam ne wuy ji na boromam képp lañ ci am kon bis bi gën a rafet ci bis yi di ajjuma la wuy ji boromam te yóbbaaliwut waxtu julli na suba ba noppi dem ci demin wu rafet woowu yóbbaaliwut borub julli di jaamu yàlla di tudd yàlla nga xam ne moom la ko ñëpp xamee woon ba dogal ba egsi ci kawam yàlla dogal muy loo xam ne lu diis gann la ci taalibe yëpp ni ma ko waxee waaye yàlla may leen sago bokk yi ak taalibe yi ba ñu ànd ak seen sago ba jébbal ko boroomam ci dal mu am ci loo xam ne lu jafe la ndax mbooloo ma la ñuy bari déggoo ko wax dara wala ko yuuxu wala ko def dara ñëpp dañoo ànd ak dal ak teey ba jébbal ko boroom mu am tawféex yu baree bari yu ci daje ci màggalu ren gi ndax boo ko seetee ajjuma la tollooloon le 28 décembre boobee mu dem tey jii noonee la demee waat tey le 28 décembre tolloowaat ak ajjuma moom nag ci biir doomi Serigne Touba yi def ci misaal la modèle la exemple la ci ak taalibe damay wax ne bu ñu doon joxe misaal ci biir yoonu murit boo dee seet chariatub sëñ Saliou da nga naan sëñ Mbàkke Buso du ko yóbbul dara boo dee seet ak taalibeem xaqiiqatoom da nga naan Cheikh Ibra Fall du ko yóbbul dara waaye loolu it la ko murit yi faye jox ko seeni xol mu fab doomi murit yi liggéeyal ci Serigne Touba ba bàyyi fi génération boo xam ne ba addunay tukki sëriñ bi mën naa dem waaye jëfam du dem kon nag mën nañu fàttali ko ay jëfam di ko dund di ko dundal di roy ci moom ku ne xam na ne tarbiya roox ak jàngale ak yare loolu rek moo doon ab liggéeyam ak liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi waaye bàyyi na fi génération boo xam ne ñi mu mujj a jàngal rek
nga xam ne ñeenti junne yu manqué tuuti bind nañ ay kaamil bopp ko xooluñu ko mokkal ko lool ak yeneen i borom yi xam-xam yoo xam ne taalif nañ ay téere yu bëree bëri yoo xam ne ci daaram lañ ko jànge te mosu ko ndamoo mosoo ko xam ci moom boo doxoon di seet sëñ bi ba fekk ko ci fi mu toog bu ñu ne kii mooy xalifa général des mourides doo ko xam ci col mi doo ko xam ci dara ci moom ndax jege gi mu jege boromam. mas naa am ma am tawféexi ànd ak Serigne Mourtada di ko seeti njurul bi ñu duggee ba génn ma ne Serigne bi fekk xam naa ni ma war a wax ak Serigne bi pour xam dëgg-dëgg li ma bëgg a xam ma ne ko sëñ Saliou de woyof gi dafa ëpp lool man daal ni mu mel jaaxal na ma mu ne waaw bari na moos koy gis mu woyof ci mu diis dafa woyof ci boromam rek waaye koo gis mu woyof rek dafa diis ci boromam loolu kon ñoom ñoo xamante ñoomu nee na loolu la ko seereel muy koo xam ne mboolem ñi ko mag ci doomi Serigne Touba yi liggéeyal na leen la ko tàmbali Serigne Modou Moustapha ba ci Serigne Abdoul Ahad mos sa mos mbayam lu ma mas a bay rek jox na ko doomi Serigne Touba yi ko jiitu bi mu demee ba nga xam ne it ñi fi ne moo leen mag it muy sëñ Souhaïbou ak Serigne Mourtada ak Soxna May noonee it moo ko doon defee ci magam ni la ko daa defee bu mbay mi noppee ba mu génnee asaka ji ba noppi da koy def ay xaaj jox ko doomi Serigne Touba yi ak ñuy dundal lislaam ci daara alxuraan yi loolu rek la fi nekkee woon moom nag màggal gi ñuy def tey daf ci am tawféexi boppam tawféex ji mooy ku ne xam na ne Serigne Touba 1914 muy at mi Serigne Abdoul Ahad gane àdduna di ama balsasin ci la njëkk a woote màggalu Touba ci la njëkk a def màggal gi woote wu ko waaye bis boobu la am ndigal ci boromam ne ko nattu yi ma la daa teg ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waxtu bis bi ñëwee ma teg la ay nattu yu diis tey jeex na bis nekki tey bisu fay la waaye dootu bisum nattu te booba bu egsee da ko yëg ci yaramam lu diis gann loo xam ne kenn du ko mën a misaal moom la daa yëg bi mu egsee ci 1914 ba di waajal loolu nattu boobu suñ borom ne ko nag léegi bisu pay la ba ca àjjana bis bu ñëwati li ma la daa fay lépp dinaa la ko fay loolu waral mu tàmbali ko màggalal boppam di berne waaye loola ci boppam la yemoon loolu mu def ci 1914 nag dem na ba 1922 ci la woote nag ne li ma ci ameel sama borom ci cant ak li ma fayee tuut sama bopp xeeb naa ko ci tuut naa ci ma bëgg képp koo xam ne sama mbég sa mbége ñaan naa la nga di ma santale sama borom ci bis bi daal di woo Serigne Balla Fally Dieng mi nga xam ne ci ñi seex yi njëkk a topp Serigne Touba tam defar ko ci la bokk ndax Serigne bi defar la yombut waaye daf ko defar ko am na daa ci joxe benn misaal bu Serigne Saliou mii daa wax nee na dafa am ku ñëw ci Serigne bi ne ko damaa bëgg nga defar ma mu ne ko defar dafa laaj taqoo te amatuma jotam waaye danaa seet ci fere yi ku ma defar ma boole la ak moom mu defar la ne ko Balla Fally nag defar naa ko demal ca moom. Balla Fally moom bi Serigne bi sanc Touba ci ñi ci jëkk la moom la njëkk a woo ne ko digal naa la jox ko ab lim ci xaalisu ngordu ne ko nga tasaare ko ci mbedd yi jënd ci warga ak suukar ak mburu ñu tasaare ko fu nit ñi ne rek na fa àgg ngir def ci berne kon màggal gi li ci jiitu mooy berne moo ci ëpp solo sax loolu nag sëñ Balla Fally kon moo jiitu ci ndigal li moo ko njëkk a def daal di tàmbali moom itam nag dane woon sax moom du tëbaskeeti lu mu am màggale la koy dencal moom sëñ Balla Fally sëñ Saliou mii nag booba gone la ci zahir mook sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Abdou Samad mi ma tudde ñoo bokk nekk fii ñoo xam mat yàlla mooy ñànk boobu fii li ñu nekk di jàngal Alxuraan sëriñ Amsatu moo leen yoroon boole leen ak rakkam ji ñu wax sëñ Alassane Diakhaté mu di leen jàngal bi xibaar bi ñëwee ci 1922 ne sëriñ bi santaane na ñuy dundal bis bi di ko santale yàlla moom moo njëkk a dundale ci bis bi moo ci njëkk a def dara dafa fekkoon booba am na soxna suñuy wax maam Diakhaté Ndiaye mayoon ko benn mbortum xar bi bis boobu amee nag mu laaj mbortu ma ñu ne ko mat na léegi ëpp na at mën naa rey mu ne kon sëñ Amsatu sama mbortu moomee nañ ma ko joxeel ci màggal gi defal ma ko ci te boobu mi ngi toll jàng Alxuraan kon bu dee ci taalibe yi sëñ Balla Fally moo njëkk a jëf dara ci màggal gi bu dee ci doomi Serigne Touba yi sëñ Saliou moo am tawféex yi njëkk cee def dara ci ña ko mag ak ñi mu mag kon nag màggal gii geneen màggal la ci màggal yi kon nag noo ngi ñaan Serigne Saliou yàlla fayal nu ko te yokk leeram te taas nu ci barkeem te defal nu tawféex ba li nuy séentu ci màggal gi ñu am ko ni nu ko bëggee ci daraje Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah